شهر رمضان الذي أنزل فيه asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi topp saabal tomb net ak saabal TV niki ko saabal baaxoo ci weeru koor wu ne ak jotaay diine yu am solo ci biir koor gi alxames ju ne ginnaaw ndogu di ngeen am seen woppaw tontu laaji diine sëñ Bara Gueye di ko siq ak boroom xam-xam bu mag bi di sëriñ Alioune Badara Ndiaye mbokk yi képp ku am laaj bu aju ci diine jokkunu ci limat gi ngir mën a jot seeni tontu 76 662 34 02 76 662 34 02 mbokk yi jotaayu diine baa ngi di jotaay bu am solo bu ko kenn wuute ngir mën a jariñu ci seen diine yokku seen xam-xam mbokk yi ku xamut day laaj ku laajut nag lu ko dal moo ko teg boppam. kay asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi topp saabal tomb net ak saabal TV nu dellusiwaat sunu jotaay bi nu baaxoo am ci biir koor gi di am alxames du nekk ginnaaw bu nu ndogoo ba noppi muy jotaay bi nuy tuddee tontu laaji diine yi ma ji fekkoog al imam Serigne Alioune Badara Ndiaye ci kàddu gi nag seen mbokku Bara Gueye la feggoog Serigne Baye Saliou Ndiaye ci xarala gi mbokk yi nit nu ko baaxoo bal noo sori rek ngir njëkkante ak waxtu wi ci tontu laaj yi nga xam ne moom lañu fi jot suñ Alioune kon nu bàyyi la rek nga daal di nuyu mbokk yi ñuy teewlu nu daal di dugg ci jotaay bi ginnaaw bu ñu leen nuyoo ñu la asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu Seydina Alioune. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin nabiyina muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain waaw kay jërëjëf sëriñ Bara Gueye jërëjëf mbokki saabal tomb kom jërëjëf sëriñ Saalihu mi nga xam ne moo baaxoo nekk ci xarala gi noo ngi sant sunu boroom di julli ci yonentem bu tedd bi di ñaan moom sunu boroom subhanahu wa ta'ala mu nangul na sunu ay jaamu yàlla rawatina ci koor gi nga xam ne ci lañu ne te defal nu dégg ak topp waa kay bisimilah sëriñ Bara. waa kay jërëjëf sëñ Alioune Badara Ndiaye ci nuyoo beeg ñaan yu am solo yi di wax mbokki nag képp koo xamante ni joxe nga ab laaj te déggoo ko ci jotaay bi da ngay xam ne léeg-léeg waxtu yi mooy xaw a xat ba duñ mën a jàllale jotaay duñ mën a jàllale laaj yëpp ci benn jotaay moo tax yéen am ci laaj yoo fi des kee bàyyi rek ba yeneen jotaay dikkaat ñu door ko mën a jàllale. sëñ Alioune xam naa bala ñu dugg ci laaj bi mbokk mi daa wax lu am solo muy sëriñ Abdul Xafour nekk ca Nouakchott ci Mauritanie wax ne keroog moom lañ njëkkoon jot ab laajam ci jotaay bu njëkk ba dafa wax ne moom daa am ab xaritam boo xam ne ab saa Côte d'Ivoire la ginnaaw bi nag dafa dugg ci diine l'islam jóge ci yeneen diine ñam nekkoon ñu diine l'islam nee na ginnaaw bi mu duggee ci diine l'islam moom say ndégg rek lay topp daan ko diglu maanaam yow lay diglu daal fu mu toll daanaka ndax moom moo ko daan ñoo xam mu lay diglu nee na diglu googu mu la daan diglu nag yàlla kii defal nimal ba bari na lool ci ay bokkam yoo xamante ni ci yow la yàlla sababe ay bokkam yu bari ci yow lañ jaare ba dugg ci diine l'islam nga xam ne ba nii sax da koy jox say waxtaan di ko firil mu di ko dégg mu am nag ak cofeel ci yow lool di la ñaanal fu mu toll di ñaan yàlla sax bis ñëw mu mën a gisante ak yow ma ne ko nag loolu moom dinaa ko jot ci sëñ Alioune bu defee mu xamee ko noonu. alhamdulillah jërëjëf sëriñ Bara sëriñ Abdul Xafour moomee ca Côte d'Ivoire noo ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko ndokkeel ci koor gi ndeysaan sunu mbokk saa Côte d'Ivoire boobu muy ivoirien bi nga xam ne nee na dafa dugg ci diine islam ñi di ko tegal ay ndéggat ay waxtaan yoo xam ne day bàyyi ko fi man ba lu bare bari ci diineem da cee gindiku muy sant bu baax a baax sëñ Bara xam nga ne sunu borom day moom gindi moom rek moo ko man moom rek moo mën a jubal nee na yonent bi innaka la tahdi man ahbabt walakin allah yahdi man yasha nee na yow yonent bi sax li nga man rek mooy jottali message bi maanaam jottali kàddug yàlla rek waaye yàlla nag kay gindiku ak kadul gindiku day des di nekk fi loxoom looloo tax suñ boroom bu bëggee gindi ab jaamam
dana koy jaarale ci ay yëf-yëfaan yu wuute moo tax loolu yi moom xëy na yàlla daa dogal rek mu jaar ci sunu kaddu waaye nun daanaka duñ ci dara lépp ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala la kon nit ki nga xam ne noonu lañ ko leerale waaye nag sëñ Abdul Xafoor moomu def na ci jéego yu rëy ndax amaana moom saa Côte d'Ivoire boobu déggul wolof kon ñoom ñi nga xam ne ñoo ko jël di ko tegal di ko leeral ba mu gindiku ci jànge ci lu bari ci diineem ci mbaaxu suñu borom subhanahu wa taala yàlla fay leen ñoom ñooñi kon daal loola nañ delloo cant gi lépp suñu borom xam ne moom rek la waa kay jërëjëf sëriñ Baara. jërëjëf sëñ Alioune Badara kon sunu laaj bu njëkk mbokk mi li muy laaj mooy nit ki woor ba noppi di watu daal la bëggoon a xam ba xam moom lan mooy diggam ak woor bëggoon ci ay leeral. alhamdulilah jërëjëf sëriñ Baara laaj boobu yi ñu bari danañ koy faral di laaj mooy ndax nit ki bu wooree sañ naa watu sëñ Baara nuy wax ne watu jotewut ak dara koor watu ak koor jotewuñu dara koor ak jaamu yàlla la goo xam ne la ko dale ca xaruk fajar ja ba jant bay so lañ la fa tere rek mooy bànneexu lekk ak naan ak bànneexu sawukaay yooyu daal lañ la fay tere mooy wàllu bànneexu sëy yu ci jëm waaye lu jëm ci watoog lewi say week yi nga xam ne yeneen la ma mbiri aada yooyu loolu sëñ Baara jotiwut ak dara koor moo tax du yàq dara ca koor ga wallahu aalam. jërëjëf sëñ Alioune mbokk mi day laaj ne moom dafa bokk ci am natt bi nag weeru jot day am kenn ku teggi waaye ki nga xamante ni moom mooy denc natt bi dañu koy fay li ñu koy fay nag mooy lu toll la ñu natt rek loolu lañ koy fay moom mi denc natt bi muy laaj nag na xam ndax loolu lu dagan la am déet. alhamdulilah jërëjëf sëriñ Baara Gueye bu dee laaj boobu mooy koo xam ne dafa yor ab natt di ko lootaabe mooy di ko doxal nga xam ne moom mooy yor natt bi moo koy laaj moo koy dajale su ko defee ko war a teggi mu jox la kookee bu fekkee dañ koy teggil ab loxo niñ ko baaxoo waxe loola dana dagan bu fekkee teel nañ koo leeral nga xam ne képp kuy dugg ci natt boobee dañ la koy wax ne kat man mii yor natt bi kat ku teggi la nga teggi dinaa ci am nangam wala bokk bu ñëpp teggee da ngeen ma tegal nangam nga ne loolu ab sart la nga ne demel ak fay guñ koy fay ci la muy doxal loola dagan na loolu dagan na ay jullit saa yoo xam ne am nga loo leen defal nga organiser ko nga lootaabe ko mu jaar aw yoon nga ne lii nag des na ma ci fay nangam kuy dugg ñu leer la loola ba nga ànd ca incha allah loolu dana dagan wallahu aalam. jërëjëf sëñ Alioune mbokk mi day laaj ne naafila yi ñuy def ci biir koor gi ci guddi gi ndax dafa am rek ab lim boo xam ne dañ naa noonu nit ki sañtu romb lim bii ndax nit ki mën naa dem naafila ni ki ñuy naafila ñaari isbu disif yi ba noppi walbatikuwaat yeneen naafila yi ñuy joxewaat ci bis bi mu jëlaat yooyu naafila waat ko wala daa am daal ab limu raaka yu ne nit ki ci lim bii rek la sañ am sañu koo jéggi. alhamdulilah bu dee laaju mbokk moomu muy leerlu ndax naafila yi ñuy def ci koor gi dafa am ab lim boo xam ne kenn mënu koo weesu sëñ Baara naafila ak koor ñaar la yoo xam ne jotewuñu dara ñoom ñaar maanaam ñaari jaamu yàlla lañu yu bokkut ndax koor gi laata muy ñëw naafila mi ngi fi woon moom naka jekk bu koor gi ñëweet naafila dafiy nekk mel na meloon dara du ci soppiku bu koor gi jàllee naafila dafay nekkaat xëy na fii dañoo aadawoo rek bu koor gi jotee naafila day gën a fës ndax ñi daawut naafila ñëpp dañuy naafila am na ci ñooñ àgg nañ ci defe ne naafila daa joteeg dara koor ba tax na sax bu ñu naafila wut dañ lay laaj ndax sama koor gi dana baaxam déet ngir ñàkk gu ñu ñàkk xam ne koor moom jotewut ak dara naafila dëgg la weeru koor weer la woo xam ne loo daa def nga yokk ko loola lu ca baax la ndax weer la woo xam ne tonali daa bari maanaam bénéfice bi dafa rëy lool bu mat a màggal waaye loolu tekkiwut nag ne day weeru jaamu yàlla te boo ko xasee ba génn bàyyi ko kon nag nii ñuy def bu koor jotee ku nekk fonk naafila loola nañ xam ne bu koor jàlleet noonu lañ ko war a wéyale waaye koor gi moom jotewut ak dara naafila ñaari jaamu yàlla lañ yoo xam ne lay julli la lii koor la lu ca nekk baax na
waaye nag bëgg a yemale naafila ci koor rek njuumte la. naafila nag amut ab lim mi ngi aju ci nit ki nu mu ko mane rek. lislaam néewut faaw da ngay naafila alxuraan ji bam jeex, néewut faaw da ngay naafila juróom benn rakka, néewut faaw saar yi nga ciy tari déedéet. lislaam moom li mu wax rek moo di li nga man ci ay rakka rek nga naafila ko. bu fekkee ñaari rakka sax nga man bu la neexee jàng ko, bu la neexee naafila ko. yaari rakka yooya loo ca mën a jàng rek baax na. waaye lislaam du la fixeel mukk ne la faaw mënoo ñàkk jàng nangam. mu du la waxit na faaw rakka yi day nekk juróom benn wala day nekk ñett wala day nekk nangam déedéet mu dee ci lislaam moom kay yaay xool li nga man rek nga julli ko. kon nag nit ki bu fekkee ne mën naa dem fa ñuy naafila alxuraan mu naafila ba mu jeex yokk ci yeneen naafila lu mu man rek moom loolu. ndax naafila mooy lan? mooy loo xam ne yaa koy def ci sa coobare. xam nga su farata yi moom mooy juróomi julli yi suba tisbaar takkusaan timis gee bu xasee ba jàll nag loo ca defaat rek loola jégalu sa coobare la. nit ki nag li muy def ci coobareem kenn du ko ci wax dara. bu fekkee def na ñaar wala ñeent wala juróom benn wala neex na ko mën a ñaar fukk laay def wala nangam incha allah loolu moom mbirum boppam rek la. incha allah kon daal nu mu ko mënee rek loola baax na wallahu a'lam. waa kay jërëjëf sëñ Alioune. mbokk mi sëñ Mbaye Dieng la tudd mi ngi wooye ba diwaanu Italie. moom day wax ne fa muy liggéeyee buy gont di liggéeyi timis du jotagul maanaam jant daal du soogul ginnaaw taksat lay gont waaye balaa wàcc nag fa muy liggéey balaa wàcc ñaar fukki waxtu ak ñett dana jot daanaka xaaju guddi lay wàcc. xam ne kon waxtu timis fa la koy fekk ak waxtu gee te nee na barab ba mu nekk di liggéey moom wóolu fa ak set laab goog dana fa mën a julli. léegi moom nee na naka lay def ak ñaari waxtu yooyu di timis ak gee. alhamdulilah jërëjëf sëriñ Baara noo ngi nuyu sëriñ Mbay moom yi di ziyaara mbokki Italie yi. loolu yi muy laaj ne moom fa muy liggéey fa la ko timis ak gee di fekk waaye barab ba dafa wóoluwut ak cetam ak setam man daal jàpp ne kon mënu faa julli ndax xëy na leeru ko ndax set na wala setut. sëñ Mbay yow yaa koy jéem a setal bu fekkee da ngaa jàpp ne setut ab barab bu fekkee da ngaa jàpp ne setut man ko koo setal yow sa jëmmi bopp. ci niral man ngaa wut sa si jaada goo xam ne booy julli da nga koy ŋàbb wala nga wut sab saako wala nga wut sa ab yére bu kii boo xam ne boo demee ba julli jot da nga koy lal ne julli. fu ñu war a jullee daal loolu méttiwut jëfewut. yonent bi yàlla da ko defal tawfiix bu njëkk dañ daa wax ne boo bëggee jaamu yàlla faaw daa am barab ba da ngay dem ba ca jàkka ja dong ca xeetu njëkk ya nga xam ne dañ naa ne fii dong nga mën a jullee. bu dee xeetu yonent bi rek gis nga may nañ nga jullee sa bureau sa kër barab ba ngay liggéeyee ci boulangerie bi menuiserie bi fu mu mën a doon rek may nañ nga jullee fa. kon daal loolu moom du jafe-jafe kon daal bu timis jotee jullil. barab bi wóoluwuma ko loolu wax dëgg yàlla bu dee ci lislaam duñ ko jàppe muy awlay ndax jumtukaay yi moom bari na lool dëgg yàlla mën ngaa wut sax si jaada wala wut sa yére sax lal ko noona lal ko ndax ab barab même bu fekkoon ne barab bi dafa am sobe boo fa lalee dara nga xam ne yow bi ngay julli ca kaw loola nga taxaw loola du ca yàqati dara incha allah ndax sobe sa moom ndekam ca suuf la nekk yow fi nga taxaw rek moom la ñuy bàyyi xel. kon nag ndekam xam nga ne barab beekat man am na lu ma ci xel yaar da ngay jël say matukaay waaye doo bàyyi rek mu jàll noona doo bàyyi. kon nag la gën mooy bu timis jotee na ko julli bu gee jotee mu julli ko ca barab boobee bu dee am na lu mu ci sikk sàkka mu lu jumtukaay loolu moom lu jàppandi la waaye bàyyi ko rek mu jàll nag julli ñëw di jàll ngay am ay bor ngir ab liggéey loolu mat naa wattandiku. Sëñ Tuubaa dara wax na julli nay yàq waaye moom bu ko dara yàq man daal julli programme bu mu la mën a fekk na la jaral programme boobee dagg nga dem julli ba noppi waaye jëmmi julli nag moom bu ko benn programme yàq waaye topp liggéey yi nag bàyyi julli loola bari nañu koy def waaye jaaduwut wallahu taala aalam. jërëjëf sëñ Alioune. mbokk mi Abdul Ahad Mbeng la tudd moom nee na koo xamante ni soxnaam dafa amee woon borob koor fayu ko nag ba geneen koor fekkaat ko ci ñu wax ne kooku buy fay daa war a lele mu ne nag bu dee soxna si boppam amut lum lelee amut lum génne ndax borom këram moom moo koy fay loola lam war a lelee daal ndax borom këram moo ko jox gannaaw moom amu ko. alhamdulillah jërëjëf sëriñ Baara
soxna soo xam ne dafa am boru koor fayu ko ba koor gi ñëw dëgg la kooku waroom xam-xam yi dañoo wax ne day woor weeru koor gi bu weeru koor gi jeexee mu dooga jublu ci fay bor yam amoon daaw ñu wax ne buy fayit nag dañ koy àllamaan bu fekkee yeexe gi loolu lu mat a bàyyi xel la mooy bu fekkee yeex gi mu ko yeexe fay ba koor ñëw ak càggante rek la nga xam ne mënoon na ko suba borom xam-xam dañuy jàngale ne dañ koy àllamaan dañ koy àllamaan bis bu mu fay rek bu fekkoon ne juróomi fan la waroon a fay juróomi fan yi yëpp rek na xam ne war naa joxe kilo ak liibar nga xam ne boo xoolee bis bu nekk rek ab liibar wala liibar ak lu teg tuuti li ñu tuddee ab mudd mooy boo tegoon saako ceeb wala saako dugub nga am mukallaf daal di sëq daal di tibb ñaari loxoom ba mu fees bu ko sottee rek loolu la ñu tuddee mudd kon dañuy wax dañ koy àllamaan ngir càggante ga xam nga loolu nag bariwut nga xam ne bu dee juróomi fan la kon war naa joxe 2 kilo ak liibar bu fekkee juróom benni fan la kon war naa joxe ñetti kilo moo xam ceeb la wala dugub la wala boog njëgga lu mu ci mën a doon loole nag bu fekkee jigéen ji da koo mënut kon daf koy wàcc bu fekkee jigéen ji dafa mënut ni ki dafa amut kon su boobaa loola daf koy wàcc waaye nag loola nekkut loo xam ne lu jafe la nekkut it loo xam ne dafa nekk farata yoo xam ne da koo mënta ñàkk a def waaye day mel ne rek lu muy xaw a jotoo ci càggante gee mu amoon mu mel ne lu koy dabo rek joxe ab sarax ngir lee suñ boroom dindil ko bàkkaarub càggante boobee ndaxte dëgg-dëgg nag jigéen ñu bari dañuy am jafe-jafe boobu bu koor jàllee dañuy lànk ñenn ñi sax dañuy bañ a fay soo dee saytaane di dugal seen xel yi ñu naan duma fayonteeg yàlla muy baat boo xam ne baat bu ñaaw la ab jullit di ko wax ndax yàlla moom saa borom subhanahu wa taala waxu la ne la fay ma wala na yow dañ laa santoon dara nga am ngant ok suñ borom ne la boo amee ngant de mën ngaa bàyyi ba ngant li jeex su ko defee nga doog koy fay kon ak jaamu yàlla la yàlla dalaa sant boo defut dangaa bañ a jëfee ndigalul yàlla waaye wëlbatiku nag di wax yenn wax yi nit ñi wax loola ñàkk teggin la diggante ak borom bi subhanahu wa taala wallahu aalam. jërëjëf sëñ Alioune mbokk mi day laaj ne ki nga xamante ni daa dugg ab oto te ba mu cee dugg waxtu takkusaan jotugut ba ñëwee ba ci yoonu nag waxtu takkusaan jot te leer na ko ne balaa yegg fa mu jëm waxtu timis dana jot te oto bi moom taxawut di leen may moom nag nee na gannaaw yor nam njàpp dafa toog rek ni mu tooge noonu ci oto bi rek noonu la tooge daal di julli moom muy laaj ndax julleem googi baax na am déet wala am na neneen nu ko lislaam sant mu waroon a def noonu. alhamdulilah waa kay sëriñ Baara jullee ci oto mën naa nekk kon nag bu fekkee dafa nekk ci wata bi waxtu takkusaan jot sariya daf koy wax ne ko da ngay xool ba xam booy àgg fa nga jëm ndax waxtu bi dana jeex maanaam daal dana fekk timis jot bu fekkee ne du fekk timis jot kon su boobaa du mën a julli ci wata bi waaye day bàyyi ba àgg doonte ci waxtu ñaareel bi mooy li ñu tuddee ab boroor yi su boobaa mu jullee ko fa bu fekkee kat nee na man de wata bi xam naa ne bala maa àgg fa ma jëm bay mën a julli takkusaan moom timis dana jot timis dana ma fekk ci yoon bi su boobaa incha allah boo amee ak laab rek mën naa julli ci wata bi su ko defee na muy jullee nag day liqaam yëkkati ay loxoom kàbbar jàng faatiha ak saar daal di xaw a siggi tuuti jublu ne daa rukon siggiwaat jublu ne siggi na ca rukon ba daal di sëgg nag sëgg bu gën a xaw a sori tuuti su ko defee nag day junj ca suuf sax lay junj sujjóot ba daal di jàpp ne sujjóot na wax la ñuy wax ci sujjóot xaw a siggi tuuti jàpp ne siggi na ca sujjóot daal di sëggaat su ko defee daal di jugaat daal di taxawaat maanaam daal di toogaat ba jekk te toogaay bi mu jàppee ko ak taxawaay su ko defee nag bu fekkee nag diggante ba muy tukki incha allah mat naa wàññi mat na lu mat juróom-ñaari fukki kilomètre ak yaar su boobaa rek kon yaar raaka sax far lay julli nga ne kon day wàññi boole ca su fekkee daal jullee na nam war a jullee nam maane ca wata ba rek loolu julli ko dana baax dana dagan incha allahu rabbi ndax ngant am na te nag duñ ko bàyyi nag muy faat waxtu bi ci lu dul ngant loo xam ne moo gën a yaatu limaam kon daal noonu yi mu def rek baax na li am solo mooy sujjóot ba na koy junju ca suuf wallahu aalam. jërëjëf sëñ Alioune kii Cheikh Ndiaye la tudd nee na mi ngi nuy wooyu ba Brésil
nee na nit ku bu jógee ci ab dëkk jëm ci beneen dëkk boo xamante ne diggante mën na li ñuy wax doxub wàññi mu war a wàññi ay julleem nee na julli yooyu mu wàññi mu wàññi woon ndax ku ñibbisiwaatee rakkaay mu wàññi woon daf koy fay wala du ko fay wala day bàyyi noonu rek mu jàll. bismillah bu dee laaju sëriñ Cheikh Ndiaye bii sëriñ Baara noo ngi koy nuyu fële ca Brésil moom li muy laaj mooy bu fekkee da ngay tukki ñu ne la may nañu la nga wàññi julli maanaam foo daa jullee yent nga julli fa yaar nu ànd bàyyi xel nag ne jullik timis dee su ko wàññi jullik suba moom naka jekk rek yaar la kon julli yi muy wàññi mooy julli yi nga xam ne yent la woon su ko defee yooyu ñu teggal ko yaar yu mujj yi la ñuy dindi nga ne kon yaari ràkk yoo xam ne Faatiha ak saar rek lay julli moom nag li muy laaj mooy ndax ñaari ràkk yooyu ñu la wàññil boo demee ba jógee ci tukki bi da nga koy fay sëñ Cheikh loolu kon du am solo bu fekkee ne dañ la koy wàññiloo nga ñëw ñun la fay ko kon loolu nekkatul ak wàññi dañ la ko wàññil rek incha allahu rabbi nga julli ñaari ràkk mu jeex waaye loolu amut loo ci fayaat bu doon looy fay la wax dëgg duñ la wax ne la wàññi ko wallahu a'lam. jërëjëf sëñ Alioune mbokk mi day laaj ne maanaam moom mu jël ak juram yóbbu ca ñi nga xam ne ñooy faj jur yi bu dee jur gu góor la ñu jël ca mu góor ma maniyom nit ki doon am xar tey ñu jël ci xar mu góor ma maniyom daat ki def ci biirub xar mu jigéen ni nee na ndax loolu yi lislaam daganal na ko am déet. alhamdulillah jërëjëf sëriñ Baara waaw jël ak jur yóbbu ko foo xam ne dafa mel ne dañuy jël maniyu niki bu dee xar la ñu jël maniyu xar defal ko xeetu talqiix li ñu tudde talqiixul istinaa'iyu loolu dagan na mi ngi mel ne rek nit ki jël ak juram yóbbu ko ci juru keneen ngir kooka tëbal ko xëy na bu dee bii moom xam-xam dafa may rek ñu fexe ba mën a jël maniyu ma mën a fexe ba dugal ko ca maniyu mu jigéen ma xam nga loolu bu dee ci doomu aadama yi sax jamono ji wax nañ ne am na waaye atte mi nag du bokk ndax xam nga bu dee xar moom xar mu jigéen xar mu góor mu nekk mën na koo tëb te bu dee doomu aadama yàlla da leen a teral jigéen moom faaw rek borom këram moo mën a sëy ak moom obitaali buñ bëggoon a jël meneen man yu mu dul borom këram su boobaa loola du dagan ca jigéen ja insha allahu rabbi du dagan ca ña koy defet waaye bu dee lii daal daanaka mooy tëbu rek mooy yóbbu saw fas ca weneen fas wu góor mu tëb ko ci àtte boobu rek lay dugg dana dagan insha allah wallahu aalam. jërëjëf Seydina Alioune mbokk mi day laaj ne jigéen juy nàmpal ndax kami nàmpal lay génn ñoom ci am saw wala ci ay xayta ndax loolu sobe la wala du sobe gone gi toll ci nàmp daal lay génn ci moom des koy jàppe sobe am deesu ko jàppe sobe. bismillah alhamdulillah jërëjëf sëriñ Baara xale bu toll ci nàmp ndax la muy génne ci ay xeeti sawak yu mel noonu ndax sobe la tontu li mooy waaw sobe la yooya sobe la liy génne ci doomu aadama daanaka mënuñu koo xàjjatle ne kii gone la wala mag la loolu sobe la ñuy wax kay mooy dañuy wax ne bu fekkee ne xale boobee dafa tollagut ci lekk maanaam li muy def lépp nàmp la dañuy wax ne kooka sobeem moo gën a woyof rawatina boo ñëw ci mazhabu Malik rahimahullahu taala xale bi ak mag mi lañ yemale bu ñu tuur ndox wi sobe la bu dee yaay ji nga xam daa toll ci nàmpal nag manees na koo jéggal yu bari comme moom sobe yi muy defar day xaw a bari léeg-léeg mën na am mu xaw a fàtte dara moo tax lu mel noonu dañ ko koy jéggal duñ ko topp ba mu sës bu góorgóorloo def la man rek la ci des ñu jéggal ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàgg nañ ko indil gone mu tuur ko ndox waaye dañuy gis yonent bi day laaj ndox sayyidatuna Aysatu ne ko indil ma ndox bu indee ndox mu daal di jël ndox ma xool saw ma fa mu toll mu daal ko fay tuur wala mu wis ko ca bu noppee daal di weñ moo tax rek ñu wax ne bu dee gone la daal moo gën a oyof manees na koo wis rek ma ne bu fekkee saw ma daa fis nag kooku moom la gën rek mooy dañ koy raxas ba mu set waaye bu fekkee nag bëriwut ni ki dafa seet wala yu mel noonu boo jëlee ndox rek dar ko ci wis li ñuy wax rash rek mu daal di baax waxalaa kullin sawum xaleek sawum mag
ñoo bokk benn atte mooy sobe lañ leen di jàppe xam naa nag léeg-léeg day am ñenn ñoo xam ne moom dañuy wax ne bu matagut a lekk bu defee nangam waaye daal lañ gën a jàpp ne moo gën a wér mooy sobe la bu fekkee dafa tooyal sa yére ba mu leer kooku moom da nga cee sotti ndox di ko weñ ba mu set wicc bu fekkee nag dafa seeb ndànk rek suba nag boo ko wiisee rek doy na sobe la waaye dañuy wax ne moo gën a oyof wallahu aalam. jërëjëf sëñ Alioune ci tontu lu leer loolu mbokk mi day laaj ne ndax dagan na ci ab jullit muy jënd ab xaj moom loolu mooy ab laajam dagan na ci ab jullit muy jënd ab xaj. alhamdulilah jërëjëf sëriñ Baara ndax ab jullit sañ naa jënd ab xaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam wér na mu bàyyi mu ñu jële ci moom xadis wala boog ay xadis yoo xam ne day wattandikuloo jullit ñi lu jëm ci wàllu yor ab xaj la gën a doy waar nag mooy yor ko nii rek ni ki nga xam ne tubaab bi dañ koo tàmm dañuy yor xaj di ko wéttalikoo rek loolu yonent bi dañu ko wattandikuloo wax ñu ci ay mbir yoo xam ne war naa tax ñu bàyyi ko lu dul nag ne bu fekkee xaj ba la muy jariñ moo di xaj boo xam ne day sàmm ki da ngay sàmm yor say xar yor sa gétt nga yor xaj boo xam ne moo leen di garde waaw léeg-léeg bu am njóobeen bëggee dugg ci biir alali jàmbur ba faa jël lu moomut mu daal di mbaw waa kër gi yëg ko ak yu ko nuru wala mu dàqe ko wala xaj boo xam ne sax day rëbb xam ngeen alxuraan saxal na lu mel noona ne xaj yi kat bu ngeen leen jàngalee bañ mën a rëbb rek incha allah luñ leen di jàppal rek loola dagan na kon xaj yu mel noonu nga xam ne day garde wala day rëbb wala yu ko nuru yu mel noonu lislaam moom maye na ko xaj yu mel noonu nag ndax sañees na koo jënd wala déet werante am na ci diggante borom xam-xam yi waaye ndekam lislaam maye na nit ki yore ko rek kon amul werante ne nit ki dana ko mën a jënd ndax lislaam lépp lu mu la may nga war koo jëfandikoo mun laa tere nag ne la lii kat bul ko jënd kon su boobaa loola dagan na amaa nag yor xaj nii wala jënd xaj nii rek yor ko rek ngir bëgg kii loola daal gënut rawatina xam-xam yu yees yi sax wane nañu ay jàngoro yu bare yoo xam ne tubaab yi dañ koy am te la koy waral mooy jël gi ñuy jël xaj yi di ko dugal seen biir kër yi di ko dugal seen biir néeg yu ko nuru ba ci lislaam sax xaj yooyu mu la may nga xam ne da nga cee bëgg a rëbb wala nangam du ñu nangu muy dugg ci biir kër gi di jaxasoog waa kër gi lu ne mu dugg ca ni ko tubaab yi di faral di defee kon nag am na xaj yuñ maye ni nga xam ne noonu lañ ko leerale am na yoo xam ne mayewuñ ko bu dee nag da nga koy yore ci anam goo xam ne lislaam maye na ko subaa kon nga jënd ko du aay bu dee beneen anam bi nag loolu dëgërut ak lu mën a xew wattandiku ko daal moo gën wallahu aalam. waa kay jërëjëf sëñ Alioune Badara xam naa ne laaju mbokk moom mi moo nekkoon laaj bi mujj ci jotaayu tay bi kon bal noo yëkkati jotaay bi rek nu delloo la kàddu gi nga tàggatoo nu door a yëkkati kàddu gi nu door a yëkkati jotaay bi sëñ Alioune. alhamdulillah jërëjëf sëriñ Baara noo ngi sant sunu borom subhanahu wa taala kon day mel ne loolu moo fi jotoon a jàppandi ci nu tontu ko ci ay laaj ni nga ko leerale bi ngay tàmbali dëgg la laaj yi xam nañ ne ëpp na lii waaye nag jot gi dañuy xool li ci xaj rek ñu dugal ko ci incha allahu taala mën naa am moos ku diglu tontu yi du jomb sax nga yoroon ab laaj bëgg koo laaj te fekk mu bokk ci kon nag noo ngi jéggalu ñàkk matale gi liñ naan daanu dajul suuf ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangul nu defal nu tawfiq defal nu sutura nangul nu sunu koor nangul leen ko nuy dellu di la sant sëriñ Bara Gaye di nuyu mboolem ñi nga xam ne dañuy topp sabaltomb.com muy ay xibaar yoo xam ne ci ay wolof yu wér lay doon ñaan suñu borom barkeel waaye di sant sëriñ Saalihu moomu nga xam ne moo baaxoo nekk ci xarala gi allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallim. jërëjëf Seydina Alioune Badara Ndiaye noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la ñaanal itam sunu borom sàmm la te yokk xam-xam bi may la ak wér ba lépp loo bëgg a liggéey lislaam rek sunu borom defal la ci lu kawe sa njort loolu yàlla mën na ko yàlla def. kon mbokk yi jotaay bi àngook foofu la ñuy yem tey yàlla na yàlla doole ñu ak dégg ak topp di jaajëfal mboolem ñi nga xamante ni yittiwoon nañ ba indi seeni laaj. niki bi ko waxoon ci njalbeen itam képp koo ni déggoo sa laaj xëygal ne jotaay bi moom moo matiwut di ñuy mën di tontu laaj yëpp waaye des na ko mën a bàyyi ba jeneen alxamis ndem soob na yàlla noo ngi jaajëfal Serigne Baye Saliou Ndiaye mi nga xamante ni moo nekkoon ci xarala gi di jaajëfal mboolem ñi nga xamante ni noo ngi ñuy topp ci sabaltomb.net wala ñuy topp fële ci Sabal TV ak mboolem ñi nga xam ne rek ci yeneen jotaay ña ngi fay dajeek waxtaan yi di ñu fa teewlu ñun ñëpp noo ngi leen di jaajëfal di leen sant baax man ngeen a wéy
di joxe seeni laaj ci limat gi nga xam ne moom la ñuy dugal saabu jotaay bi di tàmbali ku ci jokkoo rek ci whatsapp da nga mën a jot bu ko defee des na mën a jàlle sab laaj yàlle ko al imam mën cee tontu bu baax a baax ci kàddu gi seen mbokk Bara Gueye la woon nu dig leen daje beneen jotaay ndem soob na yàlla jërë ngeen jëf. shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan